mbokku internet yi ñu ngi toog ak benn champion boo xamante ni nii kenn dootu ko présenté ti ci làmb tey nag ñu ñëwoon fii Dalifort seet si doomu ndeyam ki nga xamante ni mooy Oly Guns wala def sortie incha allah le 4 mai ci digganteem ak Petit Baye Fall Gaston Production moo woote Modou Anta ak Prince Arène Nationale incha allah mais ñu fekk fi Kaaw liñ naan une pierre deux coups ñu fekk ko fi muy champion depuis bi mu mujjee bëre ba tey am ndam lu rëy fii ci Arène Nationale gisaatuñ Kaaw bëgg a teq moom ay waxtaan laaj ko promoteur yi fu ñu toll wala mbër yi ñooy daw wala lu xew balaa loolu nag dañuy bàyyi mbër mu nuyoo ñu soog a dugg ci liggéey bi Kaaw Gourdin maa ngi lay siyaar. Babacar ñu ngi lay delloo ziara di auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw buñ sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdou Aziz Sy Dabakh di bëggee waa Dalifort bu baax di leen ziar di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñooy internetu Nemen TV bi yëpp waaw di bëggee waa école de Dalifort bu baax a baax ak képp kuy bëggee Kaaw Gourdin rek Kaaw Gourdin mu ngi lay bëggee. loolu am na solo sa dernier combat bi nga ñëwaatal ñu si yàkkan la woon. waaw maag Bécaye la woon Bécaye 2. Bécaye waaw Bécaye numéro 2 bu Grand Médine. waaw waaw nga daan ko avec la manière. waaw làmb la rek comme li may wax rek man moom saay man du ma préparé damay pare. waaw kuy entraîné saison moom saay waaw yaakaar naa ay benn combat yooyu du la jaaxal quoi. te mooy li may wax rek dañoo nekk ak ndaanaan. nit ki boo nekkul ndaanaan da ngay jege ndaanaan muy sunu papa muy Tombe Sène. waaw kooku moom saay waaw lépp lu mu perte ci làmb rek ñaan na yàlla joxaat ko. ndeysaan waaw dëgg la. loolu am na solo. Kaaw mën nañu dellu si waat tuuti ci carrière bi palmarès bi ñaata combat la Kaaw nekk. Babacar palmarès bi macha allah de. waaw palmarès bi wax ma palmarès bi de ci ñaata combat nga toll ñaata victoire ak ñaata savane ak leneen ak leneen. xam naa ni am naa ay 19 combats. il a 19 combats. am naa 4 défaites benn match nul. waaw loolu kese la. 19 combats 4 défaites benn match nul. kon yaa ngi si 14 victoire. waaw sant rek. macha allah. est-ce que victoire mën nañ ci citer rek ñaar wala ñett rek ñu xam à part Bécaye 2 bi mujj quoi. ñu xam adversaire yi parce que gars yi il faut ñu fàttali waat leen parce que dafa am champion yoo xam ni dama koy wax toujours champion yoo xam dañ leen di bëgg a fàttali ci làmb dañuy nekk ci ay palmarès bu doy waar bu riche palmarès boo xam daan ay champion mais buñ bëree dañuy daan mais pour ñu amaat combat problème lay doon maanaam c'est le moment ñu leen di génnee promoteurs yi di leen gis di xam il faut parce que il faut nga xamal nit ñi ne maa daan diw peut-être di nga daan koo xam ni sax mu ngi la fi bàyyi di bëre ji te du yoon làmb moo tëra di léegi doy waar moo tax il faut ngeen di wax Kaaw yar gi il faut mu génn quoi mbëri il faut ñu nga dal seen kaw attaqué leen ñu ñëw jël si la ñan nga mujj a daan maanaam wax ma ci champion yi ñett rek. Babacar li ma wone nii saa leneen lu ma ci teg damay gën a am problème man maa ngi noppi am problème combat bu ma waxee fa laa jëm. waaw mais faaw nga wax. parce que gars yi dañuy takk rajo yi di wax. bu ma takk rajo bi gars yi dañuy gën a daw de. non Kaaw faaw nga wax. palmarès bi moom xam nga ñu ci daan bari nañ trop wax dëgg yàlla. ku ci mel ni xam nga Yankaaw ñoo ko daan. Yankaaw. waaw ñoo ko daan. xoolal loolu. xam nga ku ci mel ni Thiat Daouda Fall ñoo ko daan Junior ñu ñoo ko daan bu Grand Yoff. bari na. Yankaaw Thiat Daouda Fall doy na sëkk. muy noonu parce que ñooñu dañoo bokkoon kalaaf quoi. waaw. am na yeneen combat yu gën a tàng yooyu sax mais yaa ma gën a xam. waaw ñu def ci code rek ñu bàyyi noonu. muy noonu mais fi mu toll nii man ñan ñooy adversaire Kaaw Gourdin waxuma nag nga ni man parce que tamit ku am carrière bu palmarès bu baaxee noonu macha allah 19 combats nga am si 4 défaites yi ñu si des yëpp ay victoire daan champion yi ngi fi cité kon ñun jarul Kaaw Gourdin wala daw di topp si benn mbër mais dañuy wax rek Kaaw Gourdin fi mu toll nii ñan ñooy adversaire am ñan ban lamb moo ñor fi mu toll nii. waaw ñu ma war a bëreel bari na de. parce que mooy li may wax rek. instant yii nii. paa yi laaj naa leen ñu bañ léegi damaa bëgg ñu teel ma paa yi jox ma ndaw yi ma duma leen. ndaw yan. waaw ndaw yi rek ndaw yi ñu fi ëpp coow dañ ma leen jox ma duma leen. ndaw yan ñoo fi ëpp coow. non bari na. mais Kaaw xanaa bu ma fi toogee di laajte day mel ni leneen ak leneen la parce que mbëri ñu ñëpp xamante nañ. waaw parce que tey jii ku ci ne tam xam nga kan mooy sa naataango xam nga kan nga war a bëreel. waaw mais mooy tonte bi moo fi bari. waaw dafay bari trop man boo xoolee samay dernière sortie ñu ma bëreel sax waruma bëreeg ñoom. waaw mais xam nga. bëgg bëre rek bëgg bëre te xam nga mbër dafa war a bëre quoi. moo tax mooy jël yenn combat yi. dëgg la mais tamit xam nga. nit nag buñ la xamul sa njëg. waaw da ngay xam sa njëg quoi xam looy jar. waaw xam tamit lu ngay posé. xam fi ngay toog. waaw te ñun yàlla dafa def ni bu ñu waxee ren balaa ñoo waxati déwén. te lépp lu ñuy wax nag dañ koy teg ci accès. teg ko fi nga xamante ne fa lañ ko war a teg. dëgg la mais ñu war a jël. dañ ñoo war a jël ku ci mel ni Marley mu ngi fi amul combat.
Marley. waaw bu combat la. damaa daan ay rakam na ñëw jëlal ay rakam revanche. ay rakam yan. non bari na Thiat Daouda Fall Baye Ma Ndiaye. nii la ndigal xam nga. waaw ak ñeneen ak ñeneen. ñooñu kooku dañu fa war a ñëw ñu bëre xam nga. jëlal leen revanche waaw. Marley ñeneen ak ñeneen Marley dafa war a ñëw ñu bëre. xam nga Lac Rose na ñëw ñu bëre moom ñaanuñu ko chance. kan Lac Rose. non ñaanuñu ko chance. ñaanu leen ko chance. non da ngeen koy may chance dañoo war a bëre. da ngeen war a bëre. waaw parce que Liss Ndiago la mujj bëre mu tuddee moo Ndiaye te defet la si jëlee. muy noonu. waaw kon moom tam bu ñëwee ñu bëre. ngeen bëre. ñu bëre. dëgg la. xam nga waaw. booy tamit booy yee ngi fi booyu tàng yi. booyu tàng yi booyu tàng yi xam nga booyu tàng yi ñu ngi fi. Modja amul combat mu ngi fi. Modja bu Yoff. waaw na ñëw ñu bëre. waaw parce que boo xoolee moom double moteur la mujj. mu double moteur la mujj daal te double moteur am na combat fi mu toll nii. double moteur mu ngi war a bëre ak kii ak Ñang Baalo. waaw léegi fi mu toll nii waaw. kon tamit comme combat yi ñoo ngi taxaw ñun dañoo war a bëre. parce que mooy li may wax rek. ñun dafa may xale yu topp suñu ginnaaw école de lutte topp suñu ginnaaw. waaw kon tamit bu la yàlla tegee ci kanam yow waroo toog di gëj a bëre. da nga war di bëre pour espoir yi nekk sa ginnaaw tamit. gën a am courage xam ne carrément. xam nga parce que sunu leader nii la mel. waaw xam nga waaw mais tam bu nekkee leader bi day toog at ba at lay bëre. waaw xam nga loolu day métti trop. waaw day métti mais tamit lépp tamit sant yàlla la. sant parce yàlla. que mooy li may wax Babacar. man sama début. waaw dama doon yor ñett avant sama loxo. ndeysaan mais sant yàlla quoi sant yàlla dëgg la lépp loo gis rek ci benn lay commencé. waaw xëy na tey ji tamit tur bi yegg na fi nga xamante ne. waaw mënatuma am comme ñaari avance yooyu wala ñett avance yooyu. waaw tey ji adversaire yi bokkutul ak adversaire yi ma daan jël. waaw bokkutul. waaw xam nga tey ji xam nga. ku ñu war a bëreel rek. mbër bu mag la war a nekk mbër bu am coow. mooy yoon ñu war a bëreeg moom war koo daan. dëgg la ñu moo bañ a jël ñëpp nag bañ a daanu moo tax jëluñu ma. dañ laa ragal kon. yeesaay mu ngi noonu. Anaconda nag wax nga Marley te moo daan Anaconda loo wax ci Anaconda. waaw Anaconda dama koy dégg muy coow ci benn wax ne dañoo mus a bokk làmb ma ak moom yaraax. yaa ak moom. waaw boobu bu ma juumul. man maa bëre grand combat bi. waaw xam nga. kon tamit làmb la quoi. làmb la mais xam naa ne ay mbokkam duñ ko digal parce que mooy li ma wax Bécaye rek. boo yooyu yëpp kuñ ci tay la moom saay boo ñëwee da ngay daanu. boo yan. ñoom Anaconda ñoom ñooñu ñëpp kuñ ci tay la moom boo nga dugg ci gourdin bi xamal ni da ngay tëdd. la ilaha illallah mais yow mais Kaaw yow li nga wax est-ce que yow gis nga Anaconda li mu def barki Demba Ndiaye fii Mambal fi arène nationale top 5 la def loolu de borom top 5. waaw moom. ba may signé Bécaye dama ne ko. buy ñëw stade. waaw naan daale ngemb parce que damay daan Bécaye teg ko ci moom. Anaconda. nga wax ko loolu ba mu dégg ko moom mu dégg ko. mais moom defaral na Mambal mais ngay waxaat lii xanaa bu gisee li war na mën a jël loolu. bu bëggee leeral yoonam na ma fi ba. Kaaw Gourdin defal ndànk Anaconda si dynamique bu nekk nii nga ni non man. waxuma pour télé wala leneen wala lu may tiim nii non mais ñooñu dama leen mën ëpp leen doole dàq leen bëre. ay Anaconda da nga ko mën ëpp ko doole dàq ko bëre. te gën leen doon wëyu ci biir géew. nga ni waaw mais xoolal doomu ndeyam tamit nga ni bii kaani xeeñ bi la waaw parce que toxoñu fóon toxoñu. mais Anaconda du ñeexu ñebe de. Anaconda waaye du dërëm. ci kanam jaan la de jaan. Anaconda du dërëm ci kanamu Gourdin bi benn ngàdd la këng. waaw Gourdin bi nga ni. li ma wax gars yi rek Anaconda la day laxasu moom bu ñu jëlee ñu tàllal ko. bu la jëlee nga tàllal ko. waaw day laxasu de. waaw moo tax ma ne la bu ñu jëlee. ñu tàllal ko. bii daal ci kawam bi Gourdin bi la te dañ cee tax ay pont dëj te xam nga jaan ñemewul pont. buy gaañu buy xoosu di dee. buy gaañu di dee mais nag gis nga. buy jël Gourdin bi di wàcc. Oligans li ngay wax nii Anaconda bu ko gisee di nga ko merloo ba mu jël Oligans te mu jël kaaw. te bu jëlee kaaw du yomb ci moom. Babse ni may waxee nii maa ngi à l'aise gis nga ni ma wéeroo nii saa yi noonu la jaaxaanee buñ ko tàncee mu xam ne lépp dëgg la bii du yooyu de Gourdin bi la ñu toll ci plus bii day jame day bëtte day laqe fu mu dal buntu feeñ. Kaaw waxal kii mu bàyyi li muy wax parce que Anaconda li mën na ko gis mu metti ko mu dencal la loo xamante ne bu ngeen tasee du yomb. Babacar mooy li ma la wax léegi booyee dama leen mën dama leen dàq bëre dama leen ëpp caacaayu làmb lépp lu ñuy wër ci mbër. ñooñu dama leen ko ëpp. mun nañ ma ëpp nag xam nga ay waxkat ci làmb wala. di takk rajo yi quoi takk rajo yi. waaw si ñun moom waaye saay nekkuñ ci loolu ñun dañuy focus ci lu ñu war a nekk mooy liggéey suñu liggéey. champion la. waaw mbër la parce que xam nga def na fay preuve am ya nga xamante ne wax dëgg yàlla.
benn mbër mënu koo bañ a. waaw waaw. benn mbër mënu koo bañ. waaw muy man ak keneen. bu ñu jëlee. waaw mu daanu. të man de man Kaw Gourdin man li muy dégager ci Anaconda dafa mel ni ku may wax benn buusita xaw ma kan daal man ku am Anaconda laa wax de bi daan Marley bi daan kii bërki Demba Ndiaye Mambala top 5. waaw mais loolu dara Mambala la daan yow nga ne Kaw Gourdin le taureau di Dalifort. waaw mais Anaconda sax dafa daan Marley daan réparé mag ak rakk la boole. waaw man bu ñëwee man bu ñëwee ma teg ko ci parce que daan naa rakam moom bu ñëwee ma teg ko ci. lim def kër gële nga bëgg a def kër googu. non bien sûr dama daan rakam. waaw. bu ma jëlee ma daan ko teg ko ci. te à l'aise la koy waxee man Kaw Gourdin mi jaaxal na ma quoi moom dafa gis ay défaut wala ay défaut yoo xamante ne ay faay ci Anaconda mu xam ne day yomb ci moom quoi. non du question ay faay wax naa la ko léegi nee naa la champion la. waaw. mais dama leen ëpp lépp ci biir géew. loolu nga wax la nag de. dama leen ëpp lépp ci biir géew. da leen ëpp lépp. te ñoom dañ maa yoreel bor ba léegi. boru lan la. sama defet daa am ku ma ko fa joxoon muy 2 Giga. 2 Giga waaw. te moom dafa bokkoon ci ñu andi woon 2 Giga bu ma juumul. waaw. yesaay. waaw kon jeexagul. déedéet règlement de compte la. voilà jeexagul. non loolu am na solo. mais ñu ngi kontaan bu baax Babacar. di la wax ni xam nga. tey da ngeen fay ñëw pour jël suñu frère. suñu frère bi nga xamante ne wax dëgg yàlla. nekkatul làmb rek. suñu deret la. parce que ni ñu toogee ni ñooy toogee fépp. waaw. muy guddi di bëccëg di suba di ngoon. voilà kon kooku xam nga kooku nekkatul làmb. kooku deret la. kon dañ koy ñaanal yàlla. la kat bii mu jëm ni incha allah. yàlla defal ko ci ndox bu sedd buy may ko ndam ci kaw Petit Baye Fall. te gëm nañ ko parce que moom daf ñu yoreel bor. te bor boobu non Olimi daf ñu yoreel bor. te bor boobu daf ñu ko war a fay. ba wis ñu. dafa am defet bi nga xamante ne duñ ko pardonné. loolu ban defet la muy bu mu Prince waaw. lu tax champion woo ko daan. duñ ko pardonné. Prince champion la. war na daan Oli Guns. champion la de mais dafa daan ki nga xamante ne kooku gën a doon champion. Babacar ma wax la làmb tey. làmb bu doon coono rek lay fay. wallahi fay na ko moom mi. wallahi azim bu dee coono. waxuma lay entraînement wala mais làmb buy fay coono. wallahi fay na ko parce que génn na fépp foo xalaat ni làmb am na fa. ci Sénégal. génn na fa. daj na coono làmb. tarbiyewu na ko. ci ay magam ci ay papam. ci ay nitam. mais làmb moo waxul dëgg rek. mais tey nekkoon fii quoi. mais yoon boo gis rek am na lu ci sunu borom dogal quoi. am na lu mu ci namm tamit. te lépp lu mu ci namm rek wala lépp lu mu ci dogal rek. da nga ko koy sante. te ñaan yàlla mu gën a leeral yoon bi quoi. waaw moom ñoo ngi koy ñaanal ndam bu baax di ko ñaanal tamit mbëru Dalifort yi fi nekk yëpp. ñi am combat. yàlla may leen ndam ñi amagul combat nag yàlla may leen combat. di bëggee waa école de lutte Dalifort bi yëpp nag. rawatina sunu papa muy Père Tombe. moom ñoo ngi koy nuyu bu baax. di ko ne waa bon fête parce que ci feetam la jógee ne waaw ñoo ngi koy naan bon fête di ko baalu ak bu baax. parce que waajur moom boo nekkee moom saa su ne da nga ko war a baalu ak. waaw moom ñoo ngi koy baalu ak bu baax a baax. rawatina sunu père Modou Diouf. xam nga sunu président moom tamit ñoo ngi koy ziar bu baax. di ziar kët si ku ci mel ni Séni Jal Diop. xam nga Kayre Junior sunu grand Ousmane Ndaw tamit ñu ngi koy béggee bu baax. di ziar staff bi yëpp ñëpp ñoo ngi leen di béggee di leen ziar mbër yi tamit xam nga di leen wax ñoom nañ jàpp rek. affaire yi yombul mais nañ jàpp rek quoi. bis dina ñëw xam nga lépp dina neex quoi. incha allah di la béggee waat bu baax Babacar. jaajëf kontaan nañ bu baax a baax. waaw sama goro. yow ñoo far yow yaa ko fam yow yaa ma may soxna yow moom yow heure boo bëggee damay ñëw yaa ma may soxna kontaan nañ bu baax a baax mbokk yi lii lañ leen andiloon gis ngeen Kaw Gourdin mu ngi noonu mais Anaconda wuyul Kaw Gourdin naa la seet si combat la wuyu ko de gis nga li Oli Guns wax nee na waaw te waa ji tamit nee na jaan nga da ngay laxos mais da lay tàllal Oli Guns nee na Gourdin bi dañ ci def ay pont ay jam-jam dinaa la seet si nag lambu jooj taxaw mbokk internet yi promoteurs yi yéen laay lancé benn message Kaw Gourdin c'est un champion gestu leen ko surtout Alburax Baye Ndiaye mi nga xamante ne yow laa tuddee le promoteur le sauveur de l'arène yaay jàppale mbër yi di tegle ay 3 avance ak yooyu mais dugalal Kaw Gourdin ci lamb yi
mais lamb yi di ñëw sa 19 20 ak genre yooyu bu feesul bala Balla Gaye ak Big Siteu bi Kaw Gourdin am na fa wàll dafa war a bëre Kaw Gourdin Anaconda combat la Anaconda bu bëggul nga jël Kaw Gourdin boole keneen ak keneen champion yaa ngi fi champion la bu ñëwee day bëre te macha allah bu bëree mu neex bu feccee mu neex te waa Dalifort jox nañ ko bopp Dalifort goxu lamb la ay champion ñu ngi fi yeewoo promoteurs yi gestu leen waa Dalifort si lamb ji lañ bokk maa ngi leen di béggee di leen jaajëfal